إن شاء الله يورد سورة مريم في آية مجدد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi sant sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wërsëgalaat ñu daje fi tey ci dajeek alquran dajeek sunu téere borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañu ne moo ñu doon bégal ci ni mbooloo ñu daje mukk ci benn néeg ci néegi borom bi di jàng téere yàlla bi lu dul ni yàlla wàcce ci ñoom ak dal, malaaka yi ñu wër leen, sunu borom yiir leen ak yërmandeem di leen tudd ci malaaka yi nga xam ni ñoo leen fa moom. yal na yàlla subhanahu wa taala boole ci sunu mbooloo bi. ñi ngi ñaan it borom bi subhanahu wa taala mbokk yi nga xam ne ñooy taxawee chaîne Sunna TV ci télévision boo xam ne ay mbokki julit ñoo ko taxawal, dara du ko génn lu dul qaala Allah qaala rasulullah. ñi ngi commencé seen technicien bi di Moustapha Ba ak ña koy taxawee ak ña koy nar a seetaan fi ma nekk ci kaw àdduna bi. yal na yàlla boole leen ci ñi nga xam ne seen xol ma ngi aju ci alquran di aju ci jàkka ya. noonu it lañ ko ñaanalee ñiy taxawee si ko xam sa diini ak xamislam.com nga xam ni ci lañ fi teewoon fii di Babacar Sarr bi. ñoom it yal na yàlla boole ñu ak ñoom ñëpp ci ñuy jottali kàddu yàlla te jubluwuñ ca dudul ngërëmam subhanahu wa taala. kon incha allah ñu ngi dal tey suuratu Maryam ci aaya bu njëkk bi. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. sunu borom ni kaaf yaa ayn saad, yàlla moo xam lan la jubli ci loolu. dikru rahmati rabbik, lii day mooy fàttali sa yërmaande borom abdahu Zakariya te jaamam ba nga xam ne mooy Zakariya. iz naadaa rabbahu nidaan xafiya, ba muy woo boromam woo boo xam ne woo bu mu nëbbu la. qaala rabbi inni wahana al-azmu minni, mu ne yàlla man day lompoñ ne ay yax ci man, suma yax lompoñ na. wasta'ala rasu shayba, la nga xam ne mooy sama bopp bi yëpp tàkk na ca la nga xam ne mooy bi jaww tasaaru na sama ko bopp bi. walam akun bi du'aa'i rabbika shaqiyya, ay yàlla man day musuma nekk ci woo yama daan woo di aji jafe fu ma la mos a woo ñu ne ma. wa inni xiftu al-mawaaliya min waraa'i, doonte nga ragal naa lool samay féete yii nga ñëw sama gannaaw. wa kaanat imra'atii aaqiran, te nekk na sama soxna si doon ko jéemeel, mooy sëriñ boo xam ne am doom. te dëgg yi ñu la dunta waliya, yàlla nañ nga may bu jóge ci yow ak féete. yarisuni wa yarisu min aali Yaaqub, koo xam ne dana ma donn njabootu bi Yaquba. waj'alhu rabbi radiya,
te yàlla nañ ko def ni koo xam ne ci ñu gërëm nga mi ngi noonu mbokk li mooy suratu Maryam di saar boo xam ne nii comme suratul Kahf bi ñu génne nga xam ne nettali nañu ashaabul Kahf nekk li ñu qissa Muusa nekk li ñuy wax qissa Zulqarnayn moo nit ñu ngi ko ubbi ñaari qissa yu ne ñuy jàngal jullit lu bëri bëri bi ci jëkk moom mooy qissa Zakariya ba ca tegu moom mooy qissa Maryam ak Isa looloo tax waa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko xatale ca Makka ba mu sant leen saxaaba yi ñu gàddaay dem Éthiopie te jiite woon ñooñu mooy Jaafar ibnu Abi Taalib bañ demee gis nañu ne ñi nga xam ne mooy Najaashi maanaam leen laaj na Jaafar mu jàngal ko lenn ci yeneen bi ñuy wax ci li muy woote suratu Maryam la ko Jaafar jàngal bi mu ko jàngee ba mu jeex Najaashi dafa wàcc jël benn bant bu ndaw bi ñuy dugal ci gën daal di ne ko day wax ji ma dégg moo ko wax ji Isa doon wax amul différence bu toll ne bant bi Isa kon mbokk bi ngi noonu Isa bu mën a jàjji lépp chrétien mu dellu ci diini lépp ci mooy diine islam suñu borom bu beemoo ay lu ñu tuddee xuruuful muqattaa ay arf yoo xam ne nii la gën a jub ci firi mooy allahu a'lamu bi muraadi yàlla xam nan nga ci jub te mooy kaaf dafa am mi ngi loolu kaaf la yaani soor loolu comme ni ngeen ko yàgg dégg mooy alquran mooy téere bi jëkk a waxe nii gannaaw alquran amul téere bu doon waxe nii waaye ñu dem ba jiitu jamono doomu aadama yi commencé di wax ne alquran di waxe nga dégg ñuy wax la nga xam ne mooy BCEAO nga dégg ñuy wax CNT nga dégg ñuy wax nangam yoo xam ni lu nekk rek loolu fi nit ña nga xam moom nañ ko xam waaye nan nga taag di firi borom xam-xam yi wax leen cay wax waaye da gën a mucc mooy li may wax sax yàlla xam nu mu ci jëm borom bi ñu ngi leen di bëgg a tuddal yëpp maane yoo xam ni defuloon na ko jaamam ba Zakariya te mbokk saar bi yëpp it day wane yërmande suma borom jalla wa ala lan nga xewoon te Zakariya suma borom natt na ko mu ngi sëy amul doom ba lenn ci borom xam-xam yi nee nañ dem na ba am téeméeri at ak ñaar fukki at amul doom ay ko Ibrahima yeggoon léegi soxnaam si nekk na koo xam ni loolu du am doom waaye Zakariya woo borom subhanahu wa taala woo ne boo xam ne ko nëbbu te it mbokk suñu borom noonu la wax mooy deen woo seen borom ka darru al wasifa suñu borom mooy aji ci la jege mooy aji ci la xam mooy ñi xam ne lépp ci biir dënn kon loo koy woo wala nga koy déglu dara ngi ko loolu tax ba njëndale bu ndax lislaam ay nit daje di muuku astaxfirullah ci kaw wala yeneen yi ñu mën a wax ci kaw loolu sunu borom dañ koy moo ci faratu ak nëbbal ñi mu daal ko boromam daal di la ko ay yàlla samay ñax day lompañ ne nii sama bopp fees na jël ak di jaaw waaye tamit yàlla man de musuma laa woo loolu sama la woo jëmee fajal na ma ko ay yàlla ragal naa suñu fi jógee mboolem ñii nga wóolu oo ma kenn ku ma ci wóolu bàyyi ko bàyyi Israil mu nekk si imam yàlla may ma doom ko ba woo ci man
ni ngi noonu doonte ne sama soxna si dafa doon koo xam ne lu jërmel la waaye yàlla na ma may doom boo xam ne day bawoo ci man loolu mbokk buñ ci dégg mooy iñu mbir bu yàlla mayul doom lan mooy solution bi nag mooy dem ca njaboot ya bu dee ngay doo ganaar bu weex gaag buy wut mënul wër war na lan mbokk solution ba mooy sabab lu bi yàlla may doomu aadama def ko di faju ca docteur yi waaye tamit bu ñu fàtte ni ñaan sa borom te xam ne yàlla muy leeroon te kàttanu yàlla moo tiim asbaab yi sabab yi dafa may doom su neexee yàlla mu daal di koy jalgati comme ni ñu ko dara jàngi ci Mariam waaye normalement Zakariya ni mu nekkate ba comme wóorutul mën a am doom jabaram bi déggoo wóorutul mën a am doom waaye gis nga dindiwul yaakaaram ci yàlla looloo tax ñëw bi ngal la waay fexeel ba lépp looy sàkku ci kaw suuf dee ko ñaan yàlla ci bu ci dindi sa yaakaar ba baa ngay demee sa bopp bu nekkee yàlla na nga may doom yoo xam ne nii dana doon koo xam ne ku may doon la ndonit boobu du doon wàllu alal ndax yeneen ci yàlla yi kay du ngeen doon alal lépp lu ñu bàyyi sànq lay doon ba tax suñu yeneen ci yàlla kenn doon waaye may ma ko ma doon ci nii may taxawee di jàngale diine yàlla dana ngeen di dégg na al ulama wastu anbiya ñi doon ñu yeneen ci yàlla yi mooy borom xam-xam yi ay ñoo doon seen taxawaay bay taxawoon la nga xamee ni nit kaw suuf kon yàlla moo defal loolu ca tamit yàlla doom bi mu lay may yàlla ko def muy doom boo xam ne doom bu ñu gërëm la ca mbokk moo xam leen ni doom bu baax yàlla koy may bu mu neex ñaataay yi ñuy nekk ni suma bàyyi bi ñëpp Adama alayhi salaam yàlla may ko ñaari doom kenn ka baax lool du doon Daabil ka ca des bon lool du doon Xaabil ba Xaabil boobu mu digal rey doomu ndeyam ba di Haabil gannaaw bi moo ko jëlee ci yàlla Nuux alayhi salaam am loolu doom bu fan ba laaj ci bu fan ba loolu fan muy wane ne doom bu baax yàlla koy may naam dana sabablu ci yar bi waaye del ñaan yàlla radiya comme na borom bi subhanahu wa taala waxe ci ibaadu rahman والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما kon ñaan bii la jëlee ci yàlla Zakariya ñaan suñu borom léegi nag lan la ko borom bi jalla wa ala tontu yaa Zakariya suñu borom na ko ay Zakariya inna nubashiruka bi ghulaam ñun de ñu ngi lay bégal ci as góor soo na la jur ismuhu Yahya turam ba mooy Yahya ay abi dund gi lam naj'al lahu min qablu samiyya musuñu koo defar ñeen ko turulu mooy ki jëkk tudd Yahya qaala rabbi anna yakunu lii gulaam mu ne ay yàlla nan la may ñeera doom bu góor wa kaanat imraati aaqira te sama soxna si nekk ku jërmel wa qad balagtu min al-kibri atiyya ca man de jot naa ci ak mari la nga xam ne moom na war a jox xubbi daas ay dem naa ba lompan lool ngir mari la ma mari qaala kadhalika qaala rabbuk mu ne la nii de la ko waxe sa borom huwa alayya hayyin loolu day du yomb na ci min yàlla wa qad xalaqtuka min qabl wa lam taku shay'an ay Zakariya xamoo ne man bindoon naa la di jiitu te nekkoo woon dara sax qaala rabbi ij'alni aaya mu ne ko ay yàlla wan ma may ma aaya bi wane na sama soxna si ëmb na qaala aayatuka an laa tukallima annaasa salaasa layaalin sawiyya mandarga bi wane sa soxna ëmb na mooy boo toogee mënoo wax ak nit ñi ñetti guddi
yoo xam ne yaa ngi nekk sariya ay daanu ñu ko ci sa yaram waaye doo mën a wax ak kenn fa xaraja ala qawmihi noonu la génne ca xeetam ba te mbooloo ma ñu ne ñu jóge ci biir jàkka ja ay seen jàkka ja mën a jógee fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya daal di dun ñu jëmee ci ñoom di waxi dun ñu jëmee ci ñoom na leen dee leen sabbal suba ak ngoon da ngeen wax wax suñu borom yi muy ñaan suñu borom yi muy ay ñaan woona jaamam ba Zakariya da ko ay Zakariya tegal dinaa la may doom bu góor te noonu la ko defoon maam njëgu jëkk Ibrahim ba ñuy jóge ca dëkk baayam ba daal di la rabbi habli min ladunka waliya suñu borom mu ngi fa bashsharnaahu bi Isxaaq wa min wara'i Isxaaq Yaaqub dégg nañ ko ne ko da nga am doom bu ñëw Isxaaq gannaaw ba dana am sët bu ñëw Yaaqub Zakariya ñu ngi lay bétal da nga am doom bu góor boo xam ni day nekk ak yi pour dund ko ñu ne mooy kiy dundal diine di dund ci ngërëmal yàlla ñu ngi noonu suñu borom mu ne musuma koo wutal toll loolu bokk muy wane ni ñaari mbir mbir mi nekk bi suñu borom mu tudd Yaxya mu ngay won bokk tur ni mu amee solo da nga way ñëw bàyyi xamal ne sa doom dafa am ci yow àq nga rafetal turam ay sentiment bu tax boo am ci say xarit wala ci say waajur ba seen tur nekkul tur bu rafet la koy tuddee sa doom tur boobu moom la koy woowee ci àdduna day jeexital ci moom moom lañ ko woowee àllaaxira looloo tax Iisa ibnu Maryam yàlla ko tudd Ahmad suñu yeneen ci yàlla ko tudd Isxaaq yàlla ko tudd Yaaqub yàlla ko tudd comme ngeen ko waxee sànq bokk ñu rafetal turu njaboot bi ngir loolu day jeexital ci ñoom ñaareel bi bokk tudd nekk na lu ñu sopp ñu def ko bis juróom-ñaareel ba waaye mën naa jiitu loolu kat ndax Yaxya ngi bi ko yàlla tudd bi dugul update naka noonu sunu yeneen ci Ibrahim sunu yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doom bi ko yàlla nubbee wërsëgal ba Ibrahim da fekkee ni sahaaba yi biig day yàlla wërsëgal na doom bu góor tudde naa ko suma bàyyi Ibrahim loolu di mbir moo xam ni ñu bàyyi ci xel bu baax léeg-léeg it ñu bàyyi ci ñi di kon loolu ñu indi benn xale ne ko tudd ñu ne déedéet ñu wax ñu nekkat 10 heures de temps di paas bokk Ibrahim bi yàlla ne bi am naa doon ci ko Ibrahim ndax waxoon nañu ko dañ koy wattu ko su defee ñu xam ne loolu amul benn rapport loolu suñu borom kon nii la waxee ak Zakariya daal na baax oo yàlla doom bi naka lay def nan lay am doom ba góor ndax sama jabar da ko firnde damay fekk ba ci soxnaam naka lay demee man maa gis naa bokk bi daal sama jabar da ko soxla ko jéemel yàlla loolu naka lay demee su ko def ko lu yëg ci loolu yaa ko soxla si may leen doom loolu lu ma yomb la moo Zakariya da ngaa fàtte na man maa ngi bindoon démb ci nekkoo woon dara ay doomu aadama xanaa xamu suñu borom nee na ñun ñëpp lay waxal lan ataa ala l-insaani hiinun mina d-dahri lam yakun shay'an mazkuura ndax doomu aadama amuloon benn jamono nekkuloon lu ko tudd su ko la laajee ban année bi muy dem mën naa ñu bind 1980 en 1978 foo nekkoon nekkoo woon dara lu doon dara nekkoo woon dara li nga loolu mën na bu ñu laajee en 1940 sa bàyyi su nekkagul dara yàlla subhanahu wa taala xëy créé à partir de zéro jaarale ko déggu bàyyi ak yaay daal di ñuy dégle kon Zakariya xam nga ay temps doo woon dara day ñaare ni kon koy am naa kàttan te may ko doom ak sa soxna ak bi leen màggal màggal lii di nga xam ne ni ñëpp la waroon ko Zakariya mu ne ko ay yàlla war na aaya buy wane ne sama soxna si ëmb na mu ne ko bis boo xëyee mënoo wax ak doomu aadama yi
te fekk dara jënd la waaye boo jàkkaarloo ba nga wax ak moom mënoo wax xamal ne sa soxla ënd la te loolu dana jure ñetti guddi soo demee ci Ali Imran suñu borom bi koy wax allaa tukallima an-naasa salaasata ayyaamin illaa ramzan doo mën a wax ak nit ñi ñetti fan xanaa loolu ay junni nga mën a wax mu ne su boobaa waskur al-asiima wa sabbih bil-ashyi wal-ibkaar te mooy da ngay tudd sa borom lu bëree rek Zakariya ko xëy na heure bu mu bëggee jàng kaw la heure bu bëggee tudd yàlla waaye comme jàkkaarloo bëgg wax rek yàlla téye baat te mbokk bi it wallaay bëgg wax sa soxla wax ko teewul bu rëy la gis boo dajee nit koo xam ni daf daan wax ba mënul a wax da ngay ñu ci coono bi ñuy nekk am maa bu dee ku musul wax nag wax yonte daal ni nit benn waay bu dër rek nga xam ne bu bëgg wax dana jàng bakkan bi gëddoo suuf kon yooyu loolu lay jàngal mooy kàddu bi yàlla du ko may du li wax ne Zakariya ak bari nit ñoo xam ne xam ngeen leen ñu daan waxtaan bu neex xëy yàlla téye seen tànk loolu kon dafa war wax ci yàlla may nañu góorgóorlu di ca wax ne yàlla gërëm xam ne dañuy wax lu yàlla gërëm suñu kën kalaan gàttal bokk na luy wane ne nit ki xelam mat na mooy moytu wax ci caaxaan wax yi ñu amul benn bopp amul njëriñ li wane ne it da ngay gis ne moom fu tey la mooy mën a góorgóorlu naa di mel comme ni ñu koy wax rek ci wàllu moom léeg-léeg ñu daal ko si yéen ñu koy tàgg te bindee ak a baax lu dul ne li mu war a wax pendant 1 mois benn jour la koy wax li mu war a wax pendant 1 mois benn jour la koy wax te loolu ñoom la gisee woon mooy wax léegi borom bi am dañ koo war a teg rek fa nekk yàlla subhanahu wa taala loolu kon Zakariya wóor na ko ne soxnaam ci ëmb na ci ñetti fan yooyu daal di génne mbooloo mi sax leen ci sabbal suba ak ngoon loolu tere ne moom mënul nekk di wax ak ñoom ñu ngi noonu ba ne suñu borom nekk di ci jaamu ko teel koo fekk suñu borom subhanahu wa taala mu ne yaa Yahya xudil kitaaba bi quwwa ay yow Yahya mais lan téere tawrat bi jàpp ko ci kàttan wa aataynaahu al-hukma sabiyya noonu lañ ko joxee ab àtte te mooy xikma ba ñu nekk moo xam fu muy tege te jàng na ba muy nekk xale wa hanaanan min ladunna may ko it lii di yërëm naale bu xamoo ci ñun wa zakaratan mu doon koo xam ne bu sell la wa kaana taqiyya te nekkoon na ko ragal yàlla wa barran bi walidayhi ku amoon njëkk bu mu daan def di laaj biir yërëm ay waajuram wa lam yakun jabbaaran asiyya nekkul woon di ko mbëru nekkul woon ko daan mooy wa salaamun alayhi yawma wulida moom day mucc nekk na ca moom bés ba ñu ko juree wa yawma yamuut ak bés ba ñu dee ba muy dee wa yawma yub'asu hayya ak bés ba ñu koy dekkal muy dundaat واذكر في الكتاب مريم تبشر ببيت مريم إذ انتبذت من أهلها فمن ربك بسوء وطنك مكانا شقيا هم تقلاسوا فين ويبا فاتخذت من دونه حجابا منادي جل بجسد الأقيوم يجي راي فأرسلنا إليها روحنا مين يونيك من رب من جبريل عليه السلام فتمثل لها بشرا سويا مؤمنه مين قصير ومنه وقصي نيك وخمنك يمون عليكم السبيل قالت إني معوذ بالرحمن منك منك من مالي لقوا سبب يماني يموت يوم إن كنت تقيا سليلك نسوي عميانا قال إنما أنا رسول ربي mooy ko man de yeneen laa ko ma ci sama di ahab ba nekk gulaaman zakiya ngir moom may la xaj doom bu góor boo xamee ni nii bu sell lay doon mi ngi noonu mbokk bu dee xale yi neen ay fay taw
tey nag ñu ngi ci deuxième épisode sunu yéen ci yàlla Yaxya Zakariya ñaan na boroomam joxoon ko ay tegtal yee tey ña soxna sa ëmb na comme soxna sa nit na dem nañ ba kii nga xam ne moom mooy Yaxya ràññee na nekk na xale bu ràññee parce que moom dañ ne ci jamono bi muy nekk xale la ko yàlla commencé wëri jaarul ci ay kaw wala leneen wala boobu day nañ woo ay Yaxya benn téere bi ci kattan téere boobu moo ko may Tawra téere bi ko gën a màgg gën koo diis mooy Alxuraan karim loolu tax borom kattan dama ko mën a jëfe Alxuraan yi ñoo war ko dund du doon góor du doon jigéen fokk nga doon ko jog xam li nga gëm xam ne yàlla sa borom xam ne adduna bii day jeex nga daal di dund yi war ko gannaaw daal di jëm ci sa borom moom la borom bi wax naan nga jëlee mas ci koo nga dem ci daal ña nga xam ne dañuy mooy ci téere borom te ne mooy ci téere boobu yéen ci sallallahu alayhi wa sallam daal ñuy wax ni jamono ñuy ñëw ña koy def daal mel nañu nëb benn xolu sawar ndax jafe nga muy dara nekk ci aaxiri zaman borom te ne ñooñee lañ nekk ci sunna luñ te def yàlla fay leen 50 fois ci yéen saxaaba yi ngeen ci def ndax jamono joogee damay doonee jamono ju jafe kon Alxuraan dañ ko war a jàpp ci kàttan comme ni ko yàlla sant Yaxya borom nee na ba muy xale laa ko may muy jaamu yàlla ci itamit mbokk mu baax 90% lii bi ngi ci gën a ko baax mooy tur li ñuy wax naan xale bu mën lu nekk xale déedéet mbokk fexeel sa njaboot nga yar leen ci lislaam bépp ñu nekk xale tàmmaloo leen jaamu yàlla bépp ñu nekk xale yeneen ci sallallahu alayhi wa sallam day na bokk nañu yàlla di tere yoonu qiyaama wa shaabun nasha'a fi ibadati rabbi mooy jeune bi nga xam ne daa màggee ci jaamu borom subhanahu wa taala waaye xam-xam boobu nit balaa jëriñ mbokk fokk mu ànd ak yërmande moo tax suñu borom ne hanaanan min ladunnaa comme nag ma ko ci Xadir aataynaahu rahmatan min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa ilmaa fii it mooy may na ko xokm waaye nañ ko xolal te mooy yërëm jaami yàlla yi yéene leen jàmm teg leen ci yoonu jub yërëm mbooleem ñu nekk ci kaw suuf yeneen ci bàyyi si mu ne yërëm ngeen ñu nekk ci kaw suuf yàlla ñu nekk ci kaw asamaan yërëm leen loolu tax julit mooy yërëm yéeféer bi mooy yërëm bàyyi na bi mooy yërëm kum mën a doon yërëmaa ngeen di yéeféer ba mooy waroo ko ci ngeen jub ngeen mu jaxe ñu ngi noonu suñu borom mu ne defam naa ko nii mu sell bakkanam ba sell shirk nekku ca rëy nekku ca iñaan nekku ca defam naa ko nii ko ragal yàlla ñu ngi noonu saxoon ci loo xamee ne nii lu nekk yàlla la bépp bu nekk xale loolu mbokk lu ñu jàngal mooy yàlla mooy baaxam yàlla ñu yàlla baaxam wax suñu borom li ñuy wax jurit ñi walakin allaha habbaba ilaykum al-iimaana wa zayyanahu fi quluubikum jëriñ ñi mu tànn moo leen góorgóorloo ngëm gaaral ko seen i xol yal na yàlla boole si ñoom man yahdillaahu fa huwa al-muhtadi ku yàlla jubal nekk jub ca ku yàlla jubal nga jub bëri na abadan kon loolu dina ne kon jaamoo boobu di Yaxya waaye boole ci lu mun a ñàkk ci mbaax te mooy def njëkk ci waajur te yow ci la jëriñ may def xamal na mbaax boo mën a baax ci kaw suuf te laay biir te waajur bokk ca da ngay nax sa bopp baaxoo abadan bokk say waajur gannaaw ba suñu borom ne qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu loolu te fekk wa bil waalidayni ihsaanan soo bëggee sa ngërëmal borom toppal sa ngërëmal waajur léegi doog nga war a jiwee ñoom wala ñu sant la loo xam ne dafa xaraam wala loo xam ne sa bopp la ca nekk waaye bu dul loolu loo mën ci def sa bànneexu waajur nga la may def ko bargan bi waalidayni borom bi nee na lépp loolu jabbaar mënuwul woon bay kawe kawoon ci kaw nit ñi mënuwul woon ba bañ dëgg jabbaar mooy ki bañ dëgg xeet doomu aadama yi
batarul xaq wa ramtu nas wala kibra te it nekkul woon kuy mooy boromam nekkul woon kuy mooy ay way juróom ni ngi noonu borom bi mu ne man ne defoon naa ko jàmm bés bi di tuddoo te du am bopp ndax xéewal mën naa passé nga juddu xool ko bàyyi di yeneen ci yàlla su yaay di ko baax wax lu la xéewal bu rëy képp koo xam ne si ñun di ngay juddoo fekk nga say waajur nekk jullit te sant yàlla si bopp yàlla ñu ngi leen sant bi ñu judd noonu si waajur yu jullit boogaa yi xoolal ñu juddoo ci àll yi nga xam ne mosu nga dégg laa ilaha illallah àll yoo xam ne mosu nga gis kuy jullit yow yàlla wërsëgal la ñu juddoo ci biir islam wàññi tamit mu ne mucc day gën a am la noonu juddu muy dee te loolu it ñu war ko ñaan yàlla bokk diine yi ni suñu kanam tey nga xam ne yàlla war nañu gën a kaw ci bu rëy les xabaar yi ma ci jot noonu la dug jaay ku ma roose ku juddoo Sénégal xam nga ko nee nañu te nga xam ne tëj bi moo doon lay jëm ci xama fan ko banan bàyyi ngay di faj la am na ay wax ay ñu xaar ko léegi sonn pour ànd ak ñoom dem ca dëj ba yàlla ñu ma mbir mu daal di fam loolee mbokk bi ñuy gis nit tàlla bu ñu yàlla woon ci ne boo xam ne ñëpp xam ngeen ko ngeen ko xam ne yéen ko xam ñu ne man naa ko di xam yàlla ko yàlla jégal yàlla ko yàlla njëriñ waaye nit tàll bi ci yàlla la woon rek mooy mi ngi nii ni balaa bu ci moom balaa bu la ci képp kenn ci ñun képp kenn ci ñun amoon dara bu la mën a gaaral kër dina ko def mën a def léegi ñu wax ci xol war ngay ñaan yàlla mun ci bis bi ngay dee fekk yaa ngi dee ci biir moom yàlla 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 defal xanaa moom maa ngi yow mooy ñii ñoom yemu gis doo ko yàlla di dekkale ñu ne moom day doon te ñu mucc tele muy yàq yàq am na ci garanti ci mucc tele bokk am na continué mu am ci seen garanti ci loolu boobu ko ko yëreen ci yàlla di garanti yàlla rek moo war mën a wax yëreen ci yàlla nit day danaa ko mucc le mun ci yàlla gannaaw loolu pour mën a xam ñoom bu rafet dañu mën a am ci moom waaye doon ko suñu waxee su la borom subhanahu wa taala ko nee na nit ñi moom jàmm dana ko ñeen bis bi muy di door bis bi muy dee bis ñu koy dekkal léegi mu bàyyi ñu bokk ci benn avant première bu yàlla di préparer société bi ndax taw gis bi nga rek bi dëkk bi ñëpp yéene na Zakariya mooy am doom kan la ko amoon ndax ab jànq wala déedéet jabaram bi amoon 90 ans moo am doom loolu ñun dund yëpp yéen bokk yëpp léegi nag suñu borom mu ne xam ne was ko suñu gisaani Mariam fàttali ñu ci téere bi Mariam ndax ci la dara indi beneen taw ci bu gën a mag taw ci Zakariya mu ne Mariama day nekkoon na koo xam ne da daan génn dëkkam teewu ca àll ba ci côté penku di fa jaamu yàlla moo tax ci biir bi ñu koy jubale penku côté penku di fa jaamu yàlla léegi noonu la daan wéete ci ay place benn bis nga nekk ci place yooyu wéet ak boromam sunu borom yàlla yónni Jibril alayhi salaam mu ngi tëpp ci kanamam yow dana fànn góor bu teg bu rafet bu mat sëkk comme ni daan dikkee suñu njëriñ alayhi salaatu wa salaam daan ko dikkee ci melokaanu benn waaye bu taamu moom ñu koy wax déggee kale bi su ma kan ñëw ñu jàppale gerte yàlla comme que liggéey bi leen ci Jibril la gis ngeen léegi man yàlla tiit na daa ñu ne ko waaj man lay maa ngi sàkku làqu ci borom yërmande te mi ngi koy attiré attention ci day amoon yërmande ndax yàlla ñuy yërëm jaam yëpp ñu suñu taw wax naa leen ko xam ngeen di daal ko mu ne irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama soo bëggee yàlla yërëm la ñu ne leen ci sa ñëpp yërëm leen léegi maa ngi làqu ci borom yërmande ji su dee doon nga ko ragal yàlla ay waaye du ma laal bu ma jege mais loolu amee Jibril alayhi salaam ne ko yàlla moo ma yónni ci yow ngir ma may la doom bu góor boo xam ne doom bu sell lay doon loolu kon ci jël bi ni jokkoo Jibril jokkoo ak soxna su baax soosee qaalat ay Mariama ne anna yakunu li gulaam nan la may ñeene doom ju góor
walam yamsasni bashar te man day benn nit musuma laal ci ab sëy wala aku badiya te musuma nekk am njaalookat qaala kadalika qaala rabbuk mu ne nag lii ne la ko sa borom waxe huwa alayhi hayyin ne lii day du lompañ na ci man ay du yomb na ci man yomb na ci man wa yaj'aluhu aayatan linnaas ngir sa doom jooju ñu yëg ko kawteef ñeel nit ñi wa rahmatan linnaas mu nekk yërmande mu bawoo ci ñun wa kaana amran maqdiya te nekkoon mbir moo xam ne mu ngi dogal la ñu ngi noonu fa xamalathu noonu la ëppee doomam ja fantabasat bihi makaanan qasiyya mu daal di sori roccee ko sori ak moom place boo xam ne bu sori la fa jaa al maxaadu noonu la ko yóbboo mat mooy bëtit bi soxla ci àndal avant ñu am doom al maxaad ila jëtee nax la te dàq tàndarma ba qaalat yaa laytanii mittu qabla haada mu ne kii wax ak neexoon ma dee avant yi wa kuntu nasiyan mansiya ma nekkoon abi ñu ngi fàtte loo xam ne ñu ngi fàtte donc dina anam nag yéen daanañ ko wax moom si ñi fobee ak ñoo xam ne fobee rek ay ñu njëkk di fàtte ay aji fàtte dañuy fàtte rek nasiyan mansiya fa nadaha min tahtiha noonu la ko Isa woowe ca suufam allah taxaddani ne ko ay yaay bul diisu qad ja'ala rabbuka tahtaki sariyya te bon yàlla def na ci sa suuf ak sa yaanu ndox wa huddi ilayki dëkkanoon jëm ci yow bi gisi naxla ci dàq tàndarma bi te saqit alayki dana rot jëm ci yow rutatan diniya ay tàndarma yu tool yoo xam ne ñoom lay tool jëngi noonu mbokk Mariama jaaxle na daal dina Jibril alayhi salaam man naka lay aye doom te musuma si benn góor musuma jërit di jaamaloo xam ngeen ñaar yooyu ngay amee doom ju jóge fi dëgg wala benn jaaro mu ne ko nag ñaar yooyu man benn musuma ko ñett Jibril na ko loolu day sa borom nee na noonu lay demee te lu ko yomb la lu ko yomb la am ndax mbokk suñu borom moo bindoon suñu baay Aadama alayhi salaam bi ñu koy bind ndax ci góor jigéen la ko bindee léegi ban kese la ko bindee moo bind suñu maam Xawa jëlee ko ci Aadama alayhi salaam te boobu jigéen amagul ci kaw suuf jëlee ci Aadama def ko moom muy ci jeex gannaaw ba ñun ñëpp moo bind nit ci góor ak jigéen mu ne ko kon loolu yomb waaye dama ko doon def aaya bi complété mbir mi Aadama ngi nii amul baay amul yaay Xawa nga nii ci góor la jóge waaye amul yaay nit ñi am nañ léegi baay lan moo desoon mooy nit ku jóge ci ku jigéen te àndul ak góor loolu ma bokkoo def ci sa doom bii di Isa mu nekk aay doonte ne lu mbokk suñu maam yi léegi ya nekkoon na luñ doon jàng bi la gëm ba baax suñu borom bi ñu jëndoon ne nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq lépp loo leen wax ci alquran dina leen mën koy kawteef ci gox yi ak seen bakkan bi nga xam ne dëgg tey jii seen ci digg yi recensé nañ ay façon biddaa comme ñu bàyyi ci ay jaam ci ay façon loo xam ne nii jaamu mbëdde ki barak ay façon ay jën yu bari yoo xam ne nii ñi leen di tuddee parthénogenèse du ñu am benn góor bu ñu àndal ay jigéen kese dañuy nekk ba mu neex yàlla rek ñun daal di commencé jur wala commencé nañ nekk yow loolu ñu sant nañ tey lu bëri bari loo xam ne nii suñu borom yàlla won na ko doomu aadama yi parthénogenèse loo xam ne nii day def loolu kon yàlla waxoon ci Mariama loolu nekkatul kaw ci kenn ci war du kaw bi waaye suñu borom yi Isa gannaaw mu nekk aaya ci jamono bu boobu yi judd noonu la nekkee aaya bi axiri zaman bokk ñu bëri di nga war a gëm Isa ibn Maryam bi yahud yi complotee pour rey ko suñu borom yàlla koo yëkkati ngeen ko ci kaw asamaan bi
borom bi gën a daal ñu ko rey waaw boobu chrétien yi jàmm tey bi foofu dara am ci kenn du daa ci Isa keneen nañ daa tudd Isa suñu borom mu ne ban ci ko dëgg amaa Isa yàlla yëg ci nag soo xamal léegi nag fi ahir zaman ci jamono yi Dajjal ci jamono yi al-Mahdi te la yàlla di wàcce Isa mu wàcc ci firi loolee nekk ak kaw ci ànd ak jullit yi moom mooy nar a rey Masiix Dajjal gannaaw ba mu faatu ñu daal di koy suul lu ñuy suulee mboolem doomu aadama te la yàlla waxoon suuf ci la leen bindee ci la leen di rey ci la leen di delloo yombal xiyaam ci la leen di génne yombal xiyaam nga xam ne ci benn kon indi nañ ko ngir def ko kawteef ñeel doomu aadama yi waaye mu nekk ci yërmande te mooy Isa yërmande du dëgg indi mooy yeneen ci yàlla la ñuy dindi nit ñi ci weer di leen yóbbu ci leer comme suñu borom la wax ñeneen alayhi salaam wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin waaye it yàlla boole woon ko te loolu la mën a dal bu la daal rek ngi loolu la mën a dal da ngaa juddoo gumba da ngaa juddoo dëkk da ngaa daanu feebar bu la mën a dal boo dee daal rek ngay def moom loolu moo nekk mukk ci gaaw bi gën a rëy suñu borom yàlla ne subhanahu wa taala ni nekkoon na kon mbir moo xamee ni nii nekkoon na mbir moo xamee ni nii mbir bu yàlla dogal na ba pare Mariama lii di discuté yàlla dogal na ko mbir mi am na suñu borom nee na daal di koy indi te Jibril alayhi salaam moo ëpp baatu lu bon xam na ko yàlla di waxee fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa mbir moo ëpp baatu lu bon processus bay formé ak ëmb commencé formé ni ci biiram mu daal di koy ëmb léegi nag commencé dem am bëggatul kenn ku ko gis ndax kaw nii ku ëmb dina xam ne moom la ëmb jàppul njëkk te lii mbokk ñëwatul wax ñu ñu doon wax ne léegi nag mu daal di làqatu ba gis nga dem ca àll ba dem na ci benn ëpp tàndarma nga ëpp tàndarma la boo xonq rek mosin ba jiital ko mu commencé di mosin bi mosinee ba pare mu ne ay waa ji ak ngeen xool ma dee avant natt bi dal sama xol parce que li ko jaaxal nan lay dund bani Israël mais ëmb bi jëmul ci ko li nga wax bu mu koy juróom loo bani Israël ëmb bi jëmul ci ko loolu boog ñu ngi noonu léegi nag ak ngeen xool ma nekkoon aw sagar wu ñu fàtte wala boog fekk teewoon naa ko sëb bu tawul ko ci ñu fàtte waaye mbokk yi jëm yi jàngal mooy mën nga nekk jullit bu baax yàlla nattoo la ak njaaloo waaye mbokk njaaloo bu amee rawatina ba doon am ceeb ndax ñu xëy Sénégal bi ñu faj na ko la mooy yow ñiy njaaloo ni nga am doom ñu daal di ñëw laa baal yéegal mbokk yëpp bâche ay bâche indi seen en musique di les kaay moo dëkk maa ngi doon wóolu sax muy noonu waaw kii di fan yi ak seen carte ñoo nag mooy yàlla léegi nag am na loolu kaay leen ngeen tegal loolu ndax daal yi xel na mën lii wax ko laaj na mu bëri ko defee loolu ko yàlla nattoo yaram islam bi loolu téeméeri yaram nekk léegi saa tey xeer yàlla doon tuuti xeer ba nga dee nekk lan moo gis des mooy ngay tuub di toroxlu di jooy diggante sa borom bu sellee xamal ne yàlla baal am naa di woote ak loolu nga damay kenn ci doomu aadama yi wuru ko war pour mën a defare loolu la jege jege pour woote ñu ngi ko pare ndax loolu day manifesté comme ñu ngi kon suñu borom manifesté loolu li may gis di wax kon borom bi mu ne ma yaa ne ak woon nag day avant nag bi leen sama kaw ci loolu rek la ko sunu borom dogalee doom ji woo ko di am histoire daa dina ko yaay ndal la waay bul nekk di tiisu ci di la dal xoolal sa suuf ni am na benn séyaan bi la ci yàlla jëfal léegi gëstëmal dàq tàndarma bi ay tàndarma yu toll xëy dana ci wax su ko defee li ñu nar a daan am na ba jël ñu ko lekkal naa la dañ ciy jëkk a wax mooy
effort bi que Isa wax ko jóge ci yow mooy yàlla ko ñu dem fàttali bi sax waaye daf na ko yëngalal loolu mu def effort su ne rek su borom ngay bëgg jàll def effort léegi dara ko cee fàttal loolu bokk nañu xamee ni kii wasin bee amul ñu gën ci moom tànnal na bi tooy bu lekk ci biiram fekk ñi nga xam xel mu dal ci ne wallaay bu ko doy la woon doy na ko doon wax dañu gërëm sa borom benn wa ala lu wasin nga jële tànnal ma bu tooy daw si di ci nekk di ko suur la nga xamee ni ab biir da ngay gis loolu di ci nekk ci ay bu ko mën a fekk kenn xamul lu ko ci la nga xam ne mooy ñaan gën ci tànnalam su ko defee comme loolu nekkal na naan xam naa nag dañ doon loo xamee ni nii li ñu aadawoo yéen ci biir page yi waaye dañuy def waaye yi nga xam ne dañuy bëgg a capté xel suñu doom yi la nga xam ne dañ daan jëkk a def mooy ay film yi ñu traité ko ba mu njëkk waaye gis nañ ñu bëggee dëgg-dëgg suñu doom yi dugg ci kay xalaat ay épisode lañ fekk les épisodes yi dañu ñëw ba comme gën a neex ñu tàgg ko ba nga xamee ne xale bi ñu ngi yàqal ci suuf wala yàqal ci semaine prochaine ngeen xam la suite bu ñëwee kaay añ bu añ ci kaay weer weer ci boobu maa dañu jàpp ñu bi ngeen xam suñu film bi kon ñu ngi jàll yàlla àndal ko ci biir ñun ñëpp yàlla dana ñu ci ba nga xam Mariama doyoon ni lan ñu mujjee ca am na fa ak lan la ñuy mujjee ñu benn leneen ko yàlla na yàlla suñu jigéen ñëpp ñu mel ne am soxna Mariama yàlla na yàlla suñu doom ñëpp ñu mel ne yaa ak yoo xam ne mooy ci ko wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi